مدادي وأقلامي لمن زحزح اليما كما زحزح الشيطان والجهل والغما. sëñ Mat Lamin nee na dunduk Sëriñ Tuubaa gi de ak ñi àndoon ak moom ca njaareem daa tegoon ca sharia ju mat sëkk ak xaqiiqa gu mat sëkk di dund goo xam ne téere histoire yi ak nettalikat yi mosuñoo xam lu ni mel lu jiitu ci gaa yu baax yi. moom daal dund la goo xam ne yenn daane sharia yi rek xëy na moom lañ seetlu woon ne du mbiram te day loo xam ne dajaa amoon ngànt ndax état français bi nga xam ne moo fi nekkoon dañ daan gàllankoor ñooñ diine ñuy jëfandikoo àtte yooyu. nee na Sëriñ Tuubaa daal bi mu nekkee njaareem mbooloo mi daa bari woon lool bari goo xam ne yombul woon sax ci moom sëriñ bi génn rek romb leen ci lu dul ay barrière ba tax na sax dafa mujj bunt bu nekk ci kër gi dañ ko ubbil ab fenêtre boo xam ne li tàmbalee suba ba tisbaar wala takkusaan ba timis wala sax ci guddi gi léeg-léeg par ñaari nit rek ñooy mën a ñëw ziyaar ko bu ñooñu noppee ñeneen ñaar ñëw bu ñooñu noppee ñeneen ñëw ba keroog mu fay jóge léeg-léeg sëriñ bi randoo foofa bàyyi fa mbooloo ma dem bind ak xasida ñëwaat léeg-léeg it mu dem ca bunt ba nga xam ne moo féeteeg soxna ya ngir lijjanti seeni mbir ak faj seeni aajo ak ñaanal leen. noonu it lay nekkee léeg-léeg ci lijjanti mbiri njaboot gi. sëñ Mat Lamin nee na sëriñ bu mag bi bu masaa nekk ci mbooloo mi ba war a jàngale da leen di dànd tuuti dal di tomb ci suuf ngir jàngale ay xam-xami sharia ak ay xam-xami xaqiqa di jàngale alxuraan ak hadis ak ay xikam ak ay masalay fiq. léeg-léeg mu digal jàngkat yi ñu yëkkati ay xasida su ko defee ñoom ñëpp dañuy taxaw di yëkkati ay xasida ci kàddu yu wér te neex lool te daw yaram lool ci tagg yàlla ak di ko ñaan ak di ko kañ ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom. jàngkat yi it léeg-léeg dañuy yor téere waaye bu dee xasida yuñ mokkal la moom duñ ko xool te diirum njàng mi nag saa su ne ñu ngi séddale xéewal yi ci xeeti ñam yu wuute ak ay naan lu ci waay bëgg rek muy ci diineem wala ci àddunaam day doon lu jàppandi ci moom diirub jotaay bi. sëriñ Mat Lamin nee na mbooloo mu bari mi ci njaareem àggoon na sax ba ci sëriñ bi mënta génnee ci keesam dem ca jàkka ji julli ji nga xam ne daa mujj toxal jàkka ji ba mu gën koo jege ndax moom kat daawul manqué wenn waxtu ci jàkka ji mukk muy guddi mbaa muy bëccëg muy jamonoy tàng mbaa muy jamonoy sedd muy xiin wala muy naaj ak nu jamono mën a mel daal sëriñ Tuubaa moom ca jàkka ji lay jullee. moo tax daa bàyyi woon yoon wi nit ñi daan jaar ñu defaral ko yoonu boppam boo xam ne buy dem ci jàkka ji foofa lay jaar ba kenn du ko gàllankoor ba muy agsi fi muy war a taxaw jiite bu agsee ci jàkka ji nag ba ubbi bunt bi ci la ko nit ñi di soog a gis. waaye nag day am lu mel ne ab giri bu dox digganteem ak nit ñi bu masaa julli ba noppi nag te bëgg a waar mbooloo mi wala mu di leen jàngal mbaa mu di leen jox ay ndénkaan dina ubbi bunt ba soññu leen fàttali leen soog a dellu. sëriñ Mat Lamin nee na bari mbooloo mi ci njaareem taxoon na sëriñ Tuubaa génn di doxantu sax mënatu ko woon ba dañ koo mujj defaral barrière boo xam ne dafa làng ak sàkketi kër gi lu toll ci 4 xasab mu mujj nag ci diggante barrière yooyu ci la daan doxantoo booleeg buy dox nag day tare rek saa su ne te day wax ci kaw nga xam ne mbooloo mi dañ koy séen rek su ko defee ñoom tamit bu sëriñ bi doxantu dañuy tolloo ak moom di ko topp rek bu taxawee ñu taxaw bu doxee ñu dox. léeg-léeg sëriñ bi tamit day taxaw ñaan tiflil leen léeg-léeg mu taxaw jox leen ay ndénkaan wala am masala. sëriñ Mat Lamin nee na nii sëriñ Tuubaa defoon nag mooy sàkk pexe ci jàkka ji ak ci doxantu bi. nee na loolu pexe la moo xam ne mënutoon a ñàkk ndax kat sëriñ Tuubaa dafa soxla woon nit ñi ngir liggéeyal yàlla ci ñoom nit ñi it soxla woon sëriñ bi ngir mu xettali leen tegtal leen yoonu yàlla gindi leen. nee na looloo tax ñu ñàkkoon sago ci moom lool ba bu sàkkul woon pexe ci ni muy gisantee ak nit ñi mën nañ koo lor te duñ ko jublu te loolu sax gis nañ ko ndax am na bis boo xam ne seenu xer ci sëriñ Tuubaa ci laal jëmmam ju tedd ja doon nañ buuxante ngir barkeelu ci moom ba dagg aw dàllam ba gaañ ko sax ci ab tànkam dañoo jekk rek gis baaraamub sëriñ bi di nàcc donte sax jubluwuñ ko jawoon waaye seenu xer ci moom moo leen yóbbee woon loolu daan buuxante bay daanu ci kawam. te sëriñ Tuubaa moom yàlla da koo bindee woon muy jëmm ju tuuti waaye it nag noonu la amee kàttanug biir goo xam ne yàlla daf ko roof te dëgër lool ci wàllu yàlla. sëriñ Mat Lamin nee na noonu rekk la sëriñ bi nekkee woon ci njaareem ba ni dogalub yàlla ak say ci moom sëriñ Tuubaa dellu ca boroomam. nee na bi lii xewee nag ku ñuy wax Muhammad ibnu Abdurahman at-Tandaxiyu moom naaru gànnaar boobu mi ngi làqu ci atum 1372 di 1953 ci atum tubaab. nee na moom Muhammad at-Tandaxiyu moomu ak moom mii di bint di sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ñoom ñoo waajal sëriñ Tuubaa
ni ñuy waajalee ku génn àdduna. ba ñu noppee nag ci lañ wut ab oto bu ko yóbbu Touba ci lu kenn yëgul ca guddik àllarba ga ci atum 1346 dëppook 1927 mu ànd ak juróomi nit ñoo xam ne doomam Cheikh Mouhamadul Bachir moo leen jiite woon ñu wuti Touba ngir jébbal ko boroomam. sëñ Mat Lamin nee na sëriñ Basiiru mi jiite woon liggéey bi dafa daal di yable ci magam Cheikh Mouhamadul Fadil ngir yëgal ko xew-xew bi fekk booba sëriñ Fàlloo nga woon ci dëkkam ba nekk ca wetu Touba. dëkk booba nag mooy Ndindi. daal di yable it ca maam Ceerno Birahim ca Daarul Mooti yable ca Gede ca sëriñ Mbàkke Buso ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekkoon biir Touba yépp mu yónnee ci ñoom ngir ñu fekkee si denc bi. ci diir bu gàtt rek kilifa yu bari teew nañ fa ànd ak seen donga yu mag ñoom ñépp ba lu mat 23 ci ñoom tase nañ fa keroog. ci la sëriñ Mbàkke Buso jiite ñu daal di koy jullee lu jiitu fajar di jot fekk na ñu noppi ca lañ doon def ba defaral ko barabu boppam bu sotti boo xam ne bu ñuy tëjëka tijji la te lépp nag ñi ngi ko def ci sutura ba kenn yëgu ko. ndax nee na bu ko nit ñi yëgoon rek lu ne mën naa xew te su boobaa dina jafe lool ñu amee ko niñ ko bëggee. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na bi ñu noppee ci loolu ba bët setee ba nit ñi yëg xibaar bi daa mel na rek ñoom ñëpp seen bis penc dafa taxaw. moo tax lañ doon wax ak jëf yu doy waar yi ñu doon jëf moom bul ko sax jéem a xam. sëñ Mat Lamin nee na te bi lii lépp di xew nag sëriñ Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Touba moom ma nga woon njaareem di yëgal nit ñi xew-xew bi ak di leen defal. sëñ Mat Lamin nee na bi ñu toppatoo sëriñ bi ba noppi nag dama génn ca barab ba rek taseeg mel na mbokkum taalibe moo xam ne yëgagul xibaar bi ma nuyoog moom mu daal di ne ma yow de biig dama laa gént di la laaj naan la ana sëriñ bi nga tontu ma ci alxuraan ne ma wa maa muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusulu. foofu sunu borom day wax naan muhammad sallallahu alayhi wa sallam de ndaw lu yàlla yónni rekk la te bis dina ñëw mu wuy ji boroomam ni ko yonent ya ko jiitu defee woon. kon borom gént gi loolu la ko sëñ Mat Lamin tontu woon ci gént ga. sëñ Mat Lamin nee na bi ma mbokkum taalibe moo mu nettalee gént gi te yëgagul dara ci la xew ma daal dina ko moom de mi ngi noonu rek noonu nga ko génte daal noonu la demee jàllal ci biir waxam. waaye nee na bi waa ji duggee ci biir rek dafa yem ci barabub sëriñ Tuubaa muy fii ñu ko denc. laka alhamdu ya fardan taalayta an shibhi hadayta bi aqdi waltasawufi walfiqhi ciyaali bidikri mac salaati wa bilmadhi